ci njëlbeenu mandat Macky Sall bor bi Sénégal ameloon bailleurs yi dette publique bu Sénégal dafa explosé et pourtant en 2012 bi muy soog a jël réew mi Macky Sall fekkoon na fi benn bor bu toll ci 3000 milliards soit 44% du PIB. Cependant après 12 ans de mauvaise gestion ak i luubal sàcc ak i dépenses mal contrôlées bor bi yëg na ba ci 83,7% du PIB en 2024, dépassant largement le seuil de soutenabilité de la dette fixé par l'Union économique monétaire ouest-africaine UEMOA bu toll ci 70% du PIB, soit une somme colossale de 15 664 milliards de francs CFA, 83% du PIB. Chiffres yi le régime Macky Sall doon nëbb maquillé ko encore une fois pour lëndëmal sénégalais yi pour mu gën a leer ci beneen anam. Imaginons diggante nguuru Macky Sall bi muy jël réew mi en 2012 ak 2024 ma joxe benn exemple. Imaginons Sénégal nekk benn entreprise buy gagner par jour par exemple 1000 francs CFA am bor bi nga xam ne chaque jour war na fay 440 francs CFA par jour. Ça veut dire que entreprise bi nga xam ne mooy Sénégal bu amee 1000 francs génnee ci 440 francs par jour li koy dese mooy 560 francs moo koy mën a permettre pour mu def ay dépenses am investir pour entreprise bi di gën a mag. lii mooy Macky Sall bu muy soog a toog ci bopp réew mi. entreprise bi nga xam ni mooy Sénégal bi doon gagné 1000 francs CFA dafa leba ba nga xam ni léegi ci 1000 francs CFA yi dafay obligé di fay 834 francs pour rembourser ay borom chaque jour mu dese ko 170 francs pour gérer entreprise bi doxal fay employé yi ak 170 francs entreprise bi maanaam Sénégal war cee fay nag ay employé am fay ci courant fay ci internet investir pour entreprise bi gën a mag loolu mënut a nekk ndax ak 170 francs daanaka ci 1000 francs yi nga xam ne Sénégal moom la doon gagné 170 francs dong moo ko ci dese 830 francs yëpp ay bor la ko fay. kon donc ça veut dire que Sénégal dafay obligé tout le temps di leb encore et encore mu nekk nag benn cycle infernal d'endettement. situation bi nag comme ni ma ko waxee réew bu demee ba nga xam ni li muy leb moo ëpp lu muy dundee comme le cas du Sénégal investissement yi nga xam ne da ko waroon def dans les secteurs clés comme l'éducation la santé ou les infrastructures da koy mujjee mobiliser pour fay ay borom ndax bailleurs yi ku leen amal da nga leen fay. Macky Sall lii la doon dundee ci nguuram ba pare nag boole ci di ko maquiller di ko camoufler di manipuler chiffres yi pour sénégalais yi bañ ko xam. gestion financière bu catastrophique bi évidemment day empêcher Sénégal développer mais tamit dafay conduire Sénégal di leb di endetté wu mu nekk nag benn engrenage. bu ñu ñëwee ci chiffres yi nag incohérence yi nag bëri na ci régime président Macky Sall. par exemple documents yi ngeen di gis ni maa ngi ko jëlee ci site ministère des finances. bu ñu comparer les rapports des 3e et 4e trimestres 2023 bulletin statistique de la dette publique bi nga xam ne ministère des finances et du budget sous Moustapha Ba moo ko publié ñi ciy constaté nag des faits graves sunu bor bi nga xam ni maanaam la dette totale dafa jógee ci 15 184,7 milliards de francs CFA au trimestre 3 2023 maanaam juillet août septembre 2023 à 15 153,6 milliards de francs CFA au trimestre 4 maanaam octobre novembre décembre maanaam dafa wàññeeku mais wàññeeku boo xam ne dafa ma jaaxal parce que sur la même période état du Sénégal mu ngi doon continuer di leb ay bor kon au lieu que mu wàññeeku dafa waroon yokk mais ñu xool au 3e trimestre 2023 juillet août septembre 2023 l'état du Sénégal leb na lu toll ci 2024,87 milliards de francs CFA. puis nag au 4e trimestre octobre novembre décembre 2023 même bor bi yokku ba 2827,73 milliards de francs CFA. donc comment est-il possible que la dette totale puisse diminuer de 30 milliards de francs CFA alors que plus de 802,86 milliards de nouveaux emprunts ont été ajoutés. su ñu jëlee 2024,87 milliards au trimestre 3 juillet août septembre 2023 moins 2827,87 milliards au trimestre 4 octobre novembre décembre. ci document officiel yi nga xam ne ministre baa ko publié en seulement 3 mois sunu bor maanaam la dette semble diminuer de près de 30 milliards de francs CFA alors que les emprunts extérieurs li ñuy leb ci biir ak ci bitim réew yokku na de 804,23 milliards de francs CFA. donc am na incohérence ay réduction inexpliquée yuy dëggal nag le premier ministre wax ci régime Macky Sall lu jëm ci mbirum falsification. man nag personnellement lépp li nga xam ni moo ngi tudd falsification ak Macky Sall dara duma ci bett ndax
ni mu amee woon assemblée nationale ak règlement intérieur bi lu ko gën a garaaw nag moo am ci compte public yi situation bi nag dafa alarmante. Pourquoi nous, Africains, on nous dit non, vous ne devez pas dépasser 70% pour la convergence monétaire, etc. Parce qu'ils disent qu'il n'y a pas de transparence dans la gestion. Ça, c'est faux, c'est archi faux, et je m'inscris en faux contre de telles déclarations. Donc, à le prouver. Comment ça, il n'y a pas de transparence? Il y a de la corruption. Mais quelle corruption? De quelle corruption vous parlez? C'est un concept galvaudé. La corruption, c'est quoi? On me dit, sur telle chose, il y a une corruption. C'est telle opération, la corruption. D'abord, le concept, nous ne l'avons pas créé. Corruption, abus de biens sociaux, ce n'est pas africain, ce n'est pas sénégalais. Premier ministre Ousmane Sonko démb tudd na le détournement de 605 milliards de francs CFA. Oui, ñoo ko déggandoor 605 milliards de francs CFA yi ñu prévoiroon pour financer des projets vitaux maanaam projet yu am importance pour fonctionnement wu Sénégal en 2024 Macky Sall ak i ñoñam dañ ko luubal détourné ko avant même que 2024 di commencer. Mais au lieu d'être utilisés de manière responsable 605 milliards yi ont été gaspillés, consommés sans explication claire, laissant le pays sans ressources pour financer ses priorités. Sous le régime de Macky Sall dégg nañ fi ay dossiers secret défense pour nëbb ay contrats yu signé mais li premier ministre Ousmane Sonko siwal démb gën na grave encore. Plus de 2500 milliards yi ñu luubal pour échapper au contrôle habituel de passation de marché public dañ ko def sur le sceau de secret défense, pas pour protéger la sécurité nationale mais dañ ko doon utiliser pour contourner les règles de transparence, ouvrant la voie à des contrats attribués sans appel d'offres, souvent à des proches du pouvoir. Ndax secret défense fu mu am institution de contrôle telles que Cour des comptes ou inspection générale IGE duñ ci am accès. Donc en abusant de cette couverture, le régime a soustrait des milliards de francs CFA à la transparence, alimentant ainsi des soupçons de détournement et de mauvaise gestion. Le Sénégal va se relever avec la vision Sénégal 2050 bi nga xam ne président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko ñoo ko tëddal pour teg Sénégal ci ay raay yu bees ci kàttanu yàlla jël nañu engagement redresser réew mi tegaat ko nag ci ay raay yu jub ci raayu naataange. incha allah projet vision Sénégal 2050 moo nar a soppiwaat réew mi gis nañ fi nag opposant bu nekk mais ñun Ousmane Sonko la ñu jox bopp Ousmane Sonko la ñu wóolu pour restructurer économie Sénégal jëlee fi ndóol ak bekkoor ci diir bu yenu maanaa en orientant les dépenses publiques vers des projets de développement durable, en réinvestissant dans les secteurs stratégiques tels que l'agriculture, la pêche et l'industrie, et en garantissant une transparence totale dans la gestion des ressources publiques comme ni ko gouvernement actuel di doxalee. Fii nag la ñuy yem defoon vidéo bi rek man nag personnellement lépp li nga xam ni moo ngi tudd falsification ak Macky Sall dara duma ci bett ndax ni mu amee woon assemblée nationale ak règlement intérieur bi lu ko gën a garaaw nag moo am ci compte public yi situation bi nag dafa alarmante. Pourquoi nous, Africains, on nous dit non, vous ne devez pas dépasser 70% pour la convergence monétaire, etc. Parce qu'ils disent qu'il n'y a pas de transparence dans la gestion. Ça, c'est faux, c'est archi faux, et je m'inscris en faux contre de telles déclarations. Donc, à le prouver. Comment ça, il n'y a pas de transparence? Il y a de la corruption. Mais quelle corruption? De quelle corruption vous parlez? C'est un concept galvaudé. La corruption, c'est quoi? On me dit, sur telle chose, il y a une corruption. C'est telle opération, la corruption. D'abord, le concept, nous ngeen bëggee réew mi vous outrepassez vos propres compétences ñii di génn fii ci assemblée nationale bi xamuñu ni la loi fiscale est du domaine exclusif de l'assemblée nationale. Ministre amul droit daal di effacer dette fiscale et vous prenez vous des documents pour effacer la dette fiscale. Ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais. seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal. Et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents. Mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25 000 ak 20 000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii. réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie. Je vous remercie.